mbokk yi nag waxtu wi tembe nag ci la sëriñ bi génne ci kër gi nag jubu ci tant bi naga ni si tant bi fees na dell mboolem gox gi ak gox-goxaan yi mboolem mbokki taalibe yi fépp ku ci nekk yaa ngi toog di xaar sëriñ bi dugg bii muy dugg nag am na ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu moom rek la ñu gën a bég ci sëriñ bi ndax ni ko nit ñi alawtikoo ndax ni ko nit ñi bëgg a xoolee ndax dugg gi muy dugg ci biir fi nga xamante ni mooy tant bi nag jóge ci kër gi naga ni si tembe góor jigéen mag ndaw màgget ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu toog nañu ngir lan déglu si kaddu yi nga xamante ni at mu jot danañ ko fas yéene dégg ci ki nga xamante ni mooy responsable moran bu diwaan rahmatan lil alamin di sëriñ Xaadim Lo Gaydel moom sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Maloy sa gis nga ko noonu sëriñ bi nii la dugg see ci tant bi
Amen.